sànq ne nga Jurbel nga gënee àdduna nga donc sa enfance foofu nga ko defee. waaw waaye nag def naa ci lu baree bari fii ci banlieue bi Pikine ndaxte maak Mouhamed Boun Abdallah Dionne ñoo bokkoon benn école benn classe dend ni table banc papaam doon ab commissaire de police nu koy commissaire Baye Ibra Dionne non kii ba CE2 CM1 CM2 ñoo ko bokkoon man ak moom ak Massata Sène ak Momar Diop ak ay Abdoulaye Fall ak ñoom Amdi Moustapha Fall c'est un colonel brillant mais plus que calme maag moom ñoo fa nekkoon le plus petit de la classe moom dafa mës a tuuti Mohamed Boun Abdallah Dionne calme mais brillant macha allah on l'a jamais envoyé à la fenêtre soo mësaan commettre faute doon lay envoyé à la fenêtre nga dem la ngaamu ñu lay dóor sunu maître monsieur Jamli keroog moom ba mu faloo ministre ba muy dem di ko seeti monsieur Jamli ci man la jaare jóge Kër Massar ne ma je vais voir Mohamed Boun Abdallah Dionne dem gis ko Mohamed Boun Abdallah Dionne ne ko je suis en mission na nga ñëwaat jour tel ba muy ñëwaat jour tel aussi ci man la jaaraat ne ma je vais revoir Mohamed Boun Abdallah Dionne le PM ba mu demee la ko Mohamed Boun Abdallah Dionne jox ba mu ñëwee ci man la ko teg ci sama kanam nu wàññi ko man ak moom ma xam ñaata la ko jox ci montant mu ne ma nag nee na daf may yóbbu Màkka mais nee naa ko du ma mën a dem Màkka ndaxte actuellement wératuma maître boo xam ne yow wax depuis primaire te bi ñuy nekk ñun ak moom booba moom it xale la mi ngi soog a jàngale mu ni jàngal nga xam ne ba ki jàngal Ablaye Wade moo ko jàngal Boubou Sall ca Kébémer moo jàngal le président Ablaye Wade ca Kébémer Boubou Sall moo jàngal monsieur Jamli moo tax école privée bii mu yoroon Kër Massar mi ngi ko tuddee école privée Boubou Sall waaw xoolal itinéraire boobu moo jàngal président Ablaye Wade Boubou Sall moo jàngal monsieur Jamli jàngal premier ministre Boubou Sall jàngal président de la république waaw Ablaye Wade ak Mohamed Boun Abdallah Dionne waaw lu am solo la waaw lu am solo la. nga xam ne primaire day faral di am xëccoo crème xëccoo mburu xëccoo nangam dóorante est-ce que coow loolu yéen seen génération doon ngeen ko def. waaw suñu génération daan nañ def noonu loolu nañ daan def récréation nu génn ak it dafa amoon symbole on parlait à merveille le français léegi damay gis koo xam ne doon ma naan kii mi ngi nekk fac science wala fac lettre du dégg tubaab di commettre ay fautes mais gis ay journalistes yoo xam ne doon yi taxaw ci écran bi di commettre ay fautes damay tiit dama naan laa ilaha illallah ay lii suñu jamono ku ko mënoon soo ko defee dootoo ko dolli ci këru àdduna parce que doon daan def ay orthographe grammaticale di def ay dictée préparée di def ay dictée de contrôle di def ay construction de phrase di def ay rédaction loo xamul laaj maître mu wax la ko ñuy creuser ay mots yoo xam ne des mots clés yoo xam ne yu sori la yu xóot ci français mais ñi déggatuñu tubaab doonoo déggatul tubaab waaw doonoo jàngatul et puis ñiy jàngale tamit mënatunoo jàngale waaw ñiy jàngale xaalis bi nañ topp ndax jamono moom moo metti ñun suñuy jamono enseignant laa rek doy na lu nekk ci këru àdduna dafa neexoon enseignant moo dàqoon président de la république costume nga daan sol ñëpp la daan bëgg ñëpp la daan respecté ñëpp la daan sopp soo génnee nekkee monsieur diw la vers les années 60 vers les années 57 ma nekk enseignant moo ma gënoon ma nekk président de la république moo gënoon a neex sooy jàngalee ci kaw gi sax ay nag doon la koy yeewal di la jox ay bëy di la jox ay ginaar sëb néeg doon la koy baleel lépp doon la koy defal mais enseignants yi léegi doon ñuy ëmbal seeni élèves. nekk émission boo xam ne Sénégal gépp dañ koy xaar naka la projet bi juddoo xalaat bi fan la jógee naka la taxawee. damaa nekkoon seen show ñu dem ma yor fa benn rubrique bu ñuy wax repère invité nañu Mbaye Péex am na fu ma jaar ak moom invité nañu Hadj Mansour Mbaye am na fu ma jaar ak moom mu yëkkati loxo tàpp ma ne ma la nga xam ca Kajoor ak Tiwaawoon dey man Hadj Mansour mii man xaw ma ko nu invité oustaz Alioune Sall ba mu ñëwee daf maa nangul daal di may gërëm sant ma sama xarit la ko baax la Iran Ndaw jaar na fa tuuti rek ci benn rubrique
moom la fa jaar tuuti bu neex découverte ak laay jaw ñu xëqaloo ñu ñaar ba sunu dënn tàng mu wàcc dem ñu indi ñeneen indi ay Chérif indi ay ñeneen ba indi Fallou Cissé bu RDV te génn àdduna ku ci nekk am na fu ma jaar ak moom léegi ku ci mel ne Bougane ak Pape Diène ay nit nañu ñoo xam ne doonoo jege seen alal jege seenub liggéey lépp loo xam ne ñu ngi la koy liggéeylu ñoom ñu ngi koy xool teg ci seen bët moo tax nee naa ko Sen TV warul woon tudd Sen TV Santaane TV aw fas la woon boo xam ne sama maama ko moomoon nu ne luy santaane nu ne santaane boo gis ci kër gu àdduna la nga mën a ca dàq waaw koo sant mu bañ nga defal sa bopp loolu la defal lu ne su yàqoo doo laaj kenn fu mu yàqoo da nga koy jiwal daal di xam fan la yàqoo def na revue de presse moom Bougane jaar na ci nu fay ko salaire xam na télé xam na programme ñoom ñoo xool ñu jëlee ma fi ma nekkoon ci seen show boobu ñoom yaa awa ña nga fa ñoom bisu ngoone ak ñëpp ma gëm sama bopp gëm ne ñii maa leen mën ndax fa ma nekk kenn mënu ma faa fekk ndax tradition bi laay indi kaw gi ak olof moom laay indi su ma neexee wax ba mu jeex genn kàllaama tubaab du ci bokk ndax ay sëriñ laay toogal xam naa ne foofu kenn mënu ma faa fekk ndax soo ma fekkee dina metti lool ñëpp ak ña fay ñëw torop dégg nañu olof torop waaye dama ne fa ma nekk kenn mënu ma faa fekk man maa la ko wax ci réew mi demal nga seet ko la neex mu ñëw fekk ma fa dama ambitieux déggoo ma ne la coupe bi day ñëw Sénégal noonu ma amee ambition boobu ma am ambition boobu noonu laa amee ambition taxaw ne pour man je suis le meilleur waaw te je le dirai pour toujours dama ambitieux ba nu ñëwee nu jëlee ma fa ñu ne nan leen créé gis-gis ma toog ñu ñëw daal di may woo daal di may ne lii benn émission la moom nañuy waaj a sos ñu koy wax gis-gis ku nekk ak ni ngay gisee lu ñëw nag ak thème bu ñëw ma ne loolu de kon na doy waar kon de dinaa daje ñoo xam ne xam naa ne may gisee du bokk ak ni ñuy gisee jóge fi dem Touba sëñ Modou Habib Mbacké ne ko jëlee nañ ma seen show de mu ne ma mbaa jàmm loo fa def wala lu xew ma ne ko ñeneen de dafa am beneen émission bu ñuy def bu neex gis-gis ma ne gis-gis te xanaa dina war a doy waar xanaa ku nekk ak na ngay gisee ak gisinam de ma ne ko waaw may dem mu ne ma tàllal sa loxo ma tàllal samay loxo mu ñaanal ma man lu may dugg lu nekk sama contrat bi Sen TV moom moo ko signé ci géej gi boobu doon daan jóge ci géej gi dugg ci armeel yi loolu rek nan daan yendoo géej rek laa del taala mi géej gi rek nan daan nekk Cambérène suñ fa jógee yendu ci armeel yi dugg ci armeel yi waaw armeel yi sax fanaan nañ ci waaw dañuy gis ne à chaque fois gis-gis la mais xanaa du ñàkk bis boo xam ne yow ak jeunesse bi maam yow ak ñi nga bokkal plateau bi di ngeen bokk maanaam tombé ci benn gis-gis mais à chaque fois yow da ngay mer da ngay tàngal buñ ne waaw nga ne buñ ne asamaan si kaw la nekk sa nga ne mukk du tax loolu noonu pour xumbal bi la wala naturellement yow noonu ngay doxee. da nga maa xamul dëkkoo Caaroy Géej wala nga dem Touba laajte ma ba xam lii dëgg la ci man wala du dëgg ci man yoo xam nga ne yow soo ma xoolee xam ne kii nii na nga ko yaree sama baay dafa dëggu woon a dëggu jub ba nga xam ne sama baay su la xoolee sax ne nangam wala muy duma kenn ci gone yi suñuy ndey ñemewut a wax tellement que suñu yaay doon ko libéré woon ak njabootam mu yaree nu noonu doo fen de sama loxo bi may teg fii sama maam laa ko jëlee. boo defee noonu rek mooy mer nga fi nekk nii yaa ngi ci degré bu mag. daan nañ ma gëdd sama maam Njaga Jaw daan na ma caw kàcciri di ma caw kàcciri ba si yàgg man ak Alioune Diaw journaliste turfiste ñoo bokk benn maam Njaga Jaw mook Jobbe Jaw ñoo bokk ndey ak baay Njaga Jaw moo jur Ablaye Jaw mu jur Ami Jaw mu jur Ablaye Jaw ba Ami Jaw moo jur Ngóone Jogob mu jur ma ñoo bokk menn maam mi ngi fii rue 22 menn maam ñoo ko bokk sunu masaana dóor ba dóor yi metti ba pare sama maam doon naan miig acca loxo bi ci gémmi gi nga ne nii daa nga ko yendoo suba ba ngoon léeg-léeg mu génn romb cawaat la kàcciri ne la li ma lax ndax di nga ko ba wala doo ko ba loxo bi fii la daan dëkk suba ba ngoon mais kii signe la signe màndute di nga gis nit su xamul dara daal ni nii wala sa doom nu wax ko nangam fekk nit ñi war la ginnaaw nga xool ko mu xool la nga ne ko
waaw daal di newaat nii te kenn du xam li nga ko wax yaa ngi wax moom ci ay bët foofu ngay yaree gune gi ba mu xam li nga xam ne war na koo xam waaye man gune yi may dajal musuma gis gune yu mel nii sama tubéy ji julliwul ñu ne ma sëggal ma xool nekk nu ci dëgg lii moom moo am ñu taxaw ne amul saafara toqantal ñu ne loolu amul c'est des futilités ah nga bëgg lan nga ne man damay fo ak foowuma ak ñoom de modernisation ba sa doom soo ko juree doo bind alxuraan faatiya bind ko ba faatiya ba daj nga rat soowum bëy ëlbati ko boole kook la nga koy boole mu raxas weenam nga segg ba mu set wicc ñu jël ko di ko toqantal ci gémmiñam soowum bëy ba xam nga lan la koy jëriñ moom da ngaa xam ndax ëllëg dina doon président de la république wala waaye nag xale bi juddoo Ndakaaru moo koy ëpp facha xale bi nu toqantal mooy ëpp facha dama ni ñëpp ne tekk nga ne nangam ñëpp ree nga ne def leen ñëpp def loolu ca toqantal ga la facha dafa am lu koy joxe ak xiis loo tiim xam ko loo xam dugal ko parkeuriser ko loo parkeuriser dootu ko fàtte ci këru àdduna kooku kiis a koy def kiis am na wala amul dama lay laaj ndax kiis am na wala amul déedéet ak non xam nga nag sa waxtaan li ko xaw a yàq mooy man dama lay nangul te yow dooma nangul ndax kiis am na wala amul xam nga ne Alaaji Ibu Saaxo li nga ko defaloon mayu yàlla ca la waaye kiis ba muy dal ca la bindal na ko kiis te danga koy bind danga koy ñaan lu mu tiim da koy xam nu jox la ko wan waxtu nan la koy jox kenn du la ko jox timis ndax jant buñ la ko joxee timis jeex na ci këru àdduna sam xel day ànd ak lëndëm ji lëndëm ba fajar moo tax suñ la koy jox fajar nan la koy jox au lever du soleil su ko defee sa xel fi tax daal di ànd ak moom loo tiim xam ko kiis non yenn yi du xel rek dafa am lu ciy bokk dafa am lu ciy ànd waaw len di du xel waaw bàyyi nañ ko moo tax li nga gis léegi gis nga ko ah loolu ña amoon démb ca mag ña ah da nga xam Ablaye Wade ban âge la dugg école xamuloo ko xamoo ban âge la dugg école di nga gis ku génnee daara seen soin bu am ay 11 ans daw dugg école cravaché ñi mu fa fekk di leen duma ba nu tëbal ko loolu du neen de alxuraan dënn bu mu jëkk day wute ak dënn bu mu jëkkul de ak ñaan lu mu àndal day wute ak lu mu àndalu de ñaan dafa am de ñoom na ñu ne bëgguñu démb loolu danañ may wax bëgguñu démb bën waa nee na su baayam lekkee alal mu tëj ko ci kaso bi laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sama baay su lekkee sama alal ma tëj ko ci kaso bi waaw ba may takk jabar sama ndey taxut way dama koy yóbbu sama jabar su nekkee sama wetu kër ndey ak sama wetu kër jigéen ak sama wetu kër mbokk nekk ak ñoom suñ ko créé les problèmes ma jël ko yóbbu ko dem taxu wuti appartement ma ne ko su fekkee moom moo di penkat nag ak di tooñ ak nekk ci kër gi di créé ay kattaa nag mu ne ma jël ko taxu kon kooku daa bëggoon a dem waaw daa bëggoon a taxu waaw waaye nag suñuy xeex foofa kenn du ko àtte de waaw suñ koy empoisonné di ko jox ay soow yoo xam ne doon ciy def ay tooke mu di ko naan di feebar te nag su feebaree ca kër ga bay raam ba laam ñuy damm ba nga xam ne mën a tut di yàq tubéyam su weñ dalee ci kawam dootu ko mën a dàq doon koy lëng indiwaat ko ci kër gi fi mu jóge woon gisoo loolu gisoo ku génn woon ndeyam ginnaaw ak baayam ginnaaw dem ànd ak jigéen ba dema dem ba tànk ya nga xam ne léegi fi mu ne amatul boppam njariñ amatul ay mbokkam njariñ amatul soxnaam njariñ soxnaam woon ko ginnaaw ñu lëng ko mbaa nu sëf ko ci oto indil ko ay mbokkam mosoo gis loolu gis nga loolu waa gis nga loolu bu leen ma weddi fi ma taxaw duma fi mës a jóg ci këru àdduna duma fi mës a jóg su dee bon wala xooluma léegi laa ilaha illallah ñooñu le nee na jabaram su ko neexee mu toog ba 3 heures du matin mu jóg defaru solu daal di génn tàggu ko dem ma ne ko fu mu jëm mu ne fu ko neex lay dem sans destination ma ne ko nag mën na noo caw sa xiir de ci diggante bi wala wóolu nga loolu yow dara nekkul ci soo ko waaw léegi su fekkente dama ne bis bu nekk nga gis ku ñu wóolu am ci moom déception déggoon ne diw bett na ma nga wóolu nit ba pare mu génn fekk ñu ngi caw sa xiir kooku day am wala yow amul nangu nga ko waaw loolu la nag dina matt ak du matt ma ci du ma dugal sama loxo jigéen looy tëddee bëgg di ngay jéggi sa jëkkër ak foo jëm mu ne 3 heures du matin jigéen jóg sol aw dàllam takk greffasam xeeñ wékk ko ab saagam génn ne ko maa ngi ñëw yow loolu dal na sam xel yoo xam nga ne golo la ci taatu garab yëg na ba wàcc mbaa xel maa ngi ci yëg ñu ngi lay jaajëfal bu baax ku ne